mbokk internet yi mbégte contentement la ñu am comme ni ñu koy defee say su ne kii ñu jàkkaarloo doon na koo xam ne wax dëgg neex fa yàlla lu mu wax day yem ak lu am waaye ku mu seetal ku ne day mel ni dafa dëkk ak yow wala muy fanaan ak yow doon na maanaa boo xam ne ñëpp ko respecté ñëpp ko jox cër ci ay waxam ba saa bu waxee wax dëgg neex fa yàlla ñëpp dañ koy bàyyi xel muy maanaa la dañ lay nuyu bàyyi leen nuyu ko mbokk internet yi. ok salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu. di ñaanal mbokki Sénégal yëpp jàmm incha allah. jaajëf. Cheikh bi jamono ji doon na jamono joo xam ne wax dëgg neex yàlla jamono ju métti la ci ñu bari doon na jamono joo xam ne jamono yi yàqante la waaye doon na jamono joo xam ne ñu ngi tudd maanaam ñu ngi tudd mën naa wax ni accident yi wala ñu ngi tudd nit ñaa ngi sànku nit ñaa ngi génn àdduna mu doon jamono joo xam ne métti na daal Cheikh nga dundee ko nan ak tamit yan kàddu nga ci am. waaw jamono ji moom. méttiwaay bi foo ko takk weesu na ko. waaye nag yàlla day def ne mbir su naree baax ñaari yoon. mën na xaw a métti lool ci askan woo ko war a jëriñoo. te réew mi moom fi mu ne nii wax ji bëri na lool. dëgg la waaye bay boo ñu sant yàlla rek te delloo xel yi ci yàlla. te xam ne incha allah amul dara ci àdduna loo xam ne day métti. méttiwaay bi di continuer. réew mi ñi nga xam ne ci ñoom lañ ko teg seeni loxo am nañ ci ñoom yaakaar bu baax a baax. tam incha allah na ñëpp bokk ñaar rek yàlla yaakaar yooyu dëppaloo incha allah. jërëjëf. Cheikh bi jamono tey jii doon jamono joo xam ne gis nañ Sékou Touré mu génn àdduna ñenn ñi ñu ngi naan génn àdduna ñenn ñi ñu ngi naan génnul àdduna koor bi ñëwagul boobu ba tey ñu ngi dawloo ñi nga xam ne ñoom ñooy famille Sékou Touré yan kàddu nga ci am. waaw loolu day version yu bëri na ci nag mbirum Sékou Touré. wante mbir mu mat a teel a nag. mbir mu mat a teel a ndax dafa bëri lu laxasu ci suuf loo xam ne waxuñ ko kenn. te itam bis bu li laxasu ci suuf bis bu génnee. loxo dina dal gémmiñ. ñu nekk ci gannaaw mbir moomu nga xam ne ñoom ñoo jaay gone gi. ay sénégalais lañ koy moom comme moom. loolu nag dañ ciy def alerte boo xam ne ndaw ñi nga xam ne dañu bëgg dara te xaw a yàkkamti. dañ koy dénk kàddu gi mooy nañu tee te def ndànk. te xam ne nit mënoo dee mukk te jotoo ci sa wërsëg. dëgg la. donte mën nga sabablu nag ci noo ko sentiree. waaye itam yéen ñi nañ ci def ndànk bu baax a baax parce que sénégalais yi. ci suñ biir yéenante wuñ jàmm. dëgg la. daanaka jaay la am xaalis dafa may gënal foofu bàyyi la ngay dund. te Sékou Touré dañ ko jaay. leneen la ci def nag duñ ko wax waaye dañuy teg force. maanaam dañ ciy def ko. ok Cheikh bi jamono jii gis nañ ki nga xam ne moom mooy Mia Guissé ak No Face ñu ngi gis seeni kàddu nit ñaa ngi waxee nu ne nit ñaa ngi waxee fu ne wax dëgg neex fa yàlla it man bu ma amoon li ma si ñaan mooy damay ñaan seen diggante nekkat te it wax dëgg loolu ñàkkoo ci ay kàddu wala ñàkkoo am na loo xam ne gis nga ko ci ndax yéen tamit wax dëgg ay baax yàlla ngeen. waaw seen diggante moom nekkaat bi yaakaaruñ ko de. yaakaaruñ ko te itam gisuñ ko. gën a yàqu koy lay def waaye defaru moom yaakaaruma ko ci benn yoon. ndax kàddu yi ci am yëpp. yi ci am yëpp ndax yiñ ciy dégg. dafa doon yoo xam ne yu ñaaw a ñaaw la ay mbir yu ñaaw yoo xam ne daanaka boo xasee ba am ci ab diggante boobu pour mu defaru du yomb. déedéet. bu dee ci wàllum ñaan nag mën na koo defar ñaan parce que ñaan lu mënul amul waaye bu fekkee ne ay wax yii nii rek ko wax jox sa moroom ak kum ci mën a doon seenu ànd moom mu gën a yàqu laa gën a gis ci mu defar loolu moom samay wax la man. ok. Cheikh bi bu ko defee ñu dugg ci li nga xam ne wax dëgg ñax yàlla moom mooy daj dëpp gi Cheikh bi sa digganteeg seet lan la ba tax yow boo seetalee nit day mel ni yéen ñaar yéen a dëkk. waaw seet moom li ma ciy wax rek mooy bu fekkee ne bëggoo xam dara ci sa bopp pour ma seetloo. seet bu fekkee ne bëggoo xam dara ci sa bopp pour ma seetloo ndax seet gi am na fu muy toll dañ lay tuddal tur am na fu muy toll dañ lay tuddal tur léegi nag xeeti seet yooyu. seet yu raar la bokkut ak yi gaa ñi di def. boo ñëwee da ngay comme exemple kurus gi muy wax. da ngay jàpp kat. ñu wax la loo xam ne day laa yomil xiyaamati dara du ko dindi. seet li wér te wóor mooy. seet moom bokk ci ñi nga xam ne dañ cee teg tànk duñ ci wax luy dañ. comme am na ci ñoo xam ne itam ñu ngi fii ci dëkk bi ku ma ci woowoon ne la fayal say bor bi sàngam da ngay faatu te teg ko ci seet yàlla xam na ne buñ génnee danañ ko def. parce que
seq nañ lu ne ci ñaan. seq nañ lu ne ci ñaan jërëjëf. Mara Lamine ku ne xam na ne jamono tey jii nii nit ñi ni ñuy bëggante bari na waaye bëgg nit te nit ki bañ laa bëgg it bari na bari na ñoo xam ne it bëgg nañ ñàkk seeni sëy te ñu bari ñu teg ko ci noob sëñ bi ñu bari dañ naan noobu 24 heures noobu 72 heures noobu ñetti fan sëñ bi loolu nga gisee ko na sa diggante ak noob tamit sëñ bi. waaw noob moom version yi bëri na ci nag waaye noobu 24 heures moom lu am la noobu 2 heures de temps sax am na noob yoo xam ne ci 2 heures de temps lay jàpp. Mara Lamine mën na lool. bu fekkee ne kànnaar yi nga xam ne maa ngi koy liggéey ci wàllum noob. kànnaar yaa ngi. kànnaar yi moom 24 heures lay def yi. bëri na ñu ma xam ci wàllum ñaan li mooñ boole. seeni sëy amoon na problème jafe-jafe bi taroon na lool waaye bi leen yàlla defalee tawfeex bañ gisee. fi ne moom leneen la ñuy wax képp ku ñu xam ci dëkk bi ci li moo ñu boole lii kànnaar yi. non ci diiru 24 heures lañ koy def ku mënta jàpp amul nit ku weex ak nit ku ñuul la ci am du may kenn ku yàlla bind kànnaar yi bu loo may nit ku weex ak nit ku ñuul la ci am ndax ñetti façon doomu aadama yi nga xam ne ñoo am. muy nit ku weex di nit ku ñuul akum naar ñetti doomu aadama yi ñoo am ñett ñooñu. mu ci kenn koo xam ne kànnaar bi dina la may. kànnaar bi nag ki ma ci gën a soxla mooy ki nga xam ne moom jàpp na ne nopp existe wul maanaam ki jàpp ne nopp amul. boobu laa ci gën a soxla 24 heures lay diire sa aajo fay jërëjëf. seex bi jamono tey jii sànnante korte gi bari na nit ñaa ngi sànni korte nu ñu naan ca nday ja lay tàmbalee ñu naan korte dafa bari ay façon ñu naan ñii mënuñu faj korte ñenn ñi mën nañu faj korte daa mel ni seex bi ñi koy wax yëpp yaa ngi ko dàq. korte moom lu bëri la ci jamono ji nag. bëri na ñu daa dégg fii déggatuñ leen korte leen rey. korte ma ciy wax loo xam ne gis nga korte bu dalee ci yaramu doomu aadama. 24 heures du ko def mu faatu. bu dee korte nag laa wax. li tax ñu naan korte dëgg. li tax ñu naan korte bu jàppee. ca reswal ca xol ba lay dem. jàll ca reswal. day def effet ci lu mu gën a gaawee korte. moo tax faaw nit ñi ñuy moytandiku fes gi yenn fes yi. parce que doomu aadama pour mu soxore la dafa gaaw solution bi dafa gaaw trop. dañ lay soxore du ñeen ñu soxore la mais dañ lay yàqal. ma ciy dénkaane loo xam ne ku ci nekk ci mbir. nekkal ci la nga ne te jàpp sa bopp bàyyi wanewu bi parce que wanewu bi mooy indi soxorante gi. boo amee dara keneen amu ko wane googu nga koy wane ci kanamam mooy tax moom mu soxore la ba jug jéem la yàqal. nañu moytu wanewu bi ku ci yàlla teraanga jooya. boo ko mënee di bañ a fesal tout le temps moo gën parce que buy fes lu yàgg rek da nga ko bëgg a jëriñoo mu tala. bëri na fii ñu ci dëkk bi ñoo xam ne yor nañ lu dul jeex. waaye mënuñ cee lekk sax benn 50 000. lu ko waral loolu gàllankoor la. bi ci des itam mooy alal lañ koy ñàkk xam nga nit ñi dañuy fexe ba am dañuy wut alal ba am ko. ay pexe la ñu wutee. denc ko noonu rek bàyyi noonu alal lañ koy ñàkk alal boo ko wutee sonn ke loolu ba am ko. loolu ñëwut da nga ko bëgg a jëriñoo mu tala parce que am na ñoo xam ne dañ naan man bu ma amul keneen du am. te loolu ci ñaan rek lañ koy teg. bi ci des mooy nit ñi nañ fonk ñaan do parce que dëkk bi situation yi fi mu toll nii situation bi ñaan doo nga ko mën a décanté. keneen ku la wax ne la situation yi dëkk bi fi mu toll nii leneen mën na ci dara lu dul ñaan dafay wax lu ko neex rek jërëjëf. cheikh bi jamono ji nii doon na jamono joo xam ne nit ku ne dafa war a ñaan mais cheikh bi jamono ji nii tey boo doon génnee li nga xam ne moom mooy saraxu dëkk bi ndax dëkk bi metti na ñu bari ñu ngi naan dëpp la nuy wër ñu bari ñu ngi naan wax dëgg neex yàlla ni mu koy yëgee doon na loo xam ne metti na saraxu dëkk bi tey boo ko doon génne mu doon loo xam ne looluy may la ñun lan lay doon. waaw loolu léegi moom. ñun duñ ko faral def ndax ñun duñ ko faral di toog ci internet di joxe ay secret yooyu. ndax secret moom sutura da cee gën soo xasee génn rek. joxe nga amoo ci ndigal. dëgg la de. pour nit ñi jëriñoo ko mën na xaw jafe waaye daal képp koo xam ne situation yi bëgg nga ciy génn. dangay wut ñetti mburu ak kilo dugub. ak kilo mboq. nga joxe ko nga fexe ba jox ko ay nit ñoo xam ne duñ xamante ci aadama duñ xamante ci awa. booy def loolu daal incha allahu taala météo dëkk bi moom dégg rek nga ci am. ok aywa dégg ngeen li cheikh bi wax ba tax na ñun ñëpp yeboo ñu préparé ko jéem a def loolu ndax tamit wax dëgg neex yàlla loo xam ne mooy doxal say mbir moom jéem kaa def mu doxal say mbir cheikh bi sa diggante ak bayra moom
dafa doon loo xam ne nag yombul dëgg-dëgg bayre nag laa wax yombul parce que bayre moom boo ko amee bañ lay dégg di la tudd faw leneen da cay tegee ay xéewal yoo xam ne dafay ñëw te bayre bee koy indi waaye bayre ñu di la tudd te doo mos boobu bayre moom ñu ko soxla bëriwul dëgg la de bu fekkee ne biteel bii ma yor li pour ngóor la néew kàttan moom mooy kàddu kër gi dëgg la de ñi ko xam bëri na biteel bi mooy kàddu kër gi yow nga lu doy waar dafay yokk awra daf koy dëgëral daf koy guddal daf koy dijjal te itam boo koy jël traitement la nag 14 jours lay doon loo néew kàttan bu dul bi nga judduwaale bu mën a doon bu ñëwee ma faj benn néew kàttan lañ dul faj mooy bi nga xam ne doomu aadama bi daf koy judduwaale waaye bu dul boobu bu mu ci mën a doon boo ñëwee incha allah dinañ ko faj ci kàttan yàlla biteel bi mooy kàddu kër gi boo ko jëlee far force sa kër kàddu ga moom ci sa loxo lay tege xamoo góor ñu bëri ñàkk nañ seen kàddu ci seen kër te tubéy ju ñàkk baax moo leen ko yóbbee dëgg la de te tubéy yi baax tubéy yi dañoo war a baax mooy dëgg bi moo yor kër gi dafa bokk ci liy doxal société bi dafa bokk ci liy tee kër yi góor bu sa tubéy baaxul sa kër doo fa tekki dara doo fa doon dara boo waxee ñu tontu la te doo ci am pexe parce que yaa deful la nga war a def ku ci feebar demal nga faju ji ku ci ñëw incha allah ñu faj la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ku feebar nga faju yow mi feebar bul rëy bul sik sàkk bul négligé parce que ñett yi benn baaxul ci biir parce que am na loo xam ne boo ko bëggee saytaane day nekk ci sa xel waaye yow mi tawal nga jékki-jékki rek jug ñëw boo ñëwee ma faj la ci lu gaaw incha allah jërëjëf mais Cheikh bi souvent dañ naan da ngaa naqaree jot waaw naqaree jot gi moom dëgg la ndax mënuma wax ak ñëpp te itam yàlla def na ne képp koo xam ne loolu moom maa ko daa ñaan tey xam naa ne ñaan gannaaw nga muy ku sa aajo na faju doo ma jot moom maa ko daa ñaan te xam naa ne ñaan nga nangu na yenn saa yi may dox fenn dajeeg nit mu ne ma sëñ bi dama lay woo ba sonn mënuma laa jot waaye daal képp koo xam ne yàlla def na sa aajo nar na faju soo ma woowee woote bi lu mu yàgg-yàgg balaa def une semaine di ma jot ba sa aajo nar na faju nag boo ma doon woo fukki at wala fukki weer doo ma jot parce que sa aajo nar na fajoo ci man te loolu maa ko ñaanoon yàlla te xam naa ne nangul na ma ko jërëjëf aywa Cheikh bi boo amee looy tàggatoo li nga xam ne moom mooy mbokk internet Voici Dakar lan lay doon mooy loolu day jëm ci président bi nga xam ne moo jiite réew mi ak ki topp ci moom ci ñu góorgóorlu baax a baax ci seen diggante boobu ndax diggante boobu kat yàq-yàq yi bëri na ci lool gis naa ci loo xam ne ay sacrifice la ñu ngi ko def ci ay nag yu ñuul kukk ci 2 voies yi lañ ko def fépp foo gis ay 2 voies la xamal ne ci biir dëkk bi 2 voies yooyu muccut ci def yooyu diggante Diomaye ak Sonko diggante Diomaye ak Sonko loolu rëy na Cheikh 2 voies yooyu li fekk bu fa Sonko di jaar Diomaye di fa jaar léegi ñu def nii buñ ci jugul Diomaye di ci jaar Sonko di jaar léegi ñu def nii samay wax la nag te man du ma waxantu du ma wax dara teg ko sama bakkan bànneex du ma wax dara itam ngir bëgg ku ma déglu lu may wax rek lu ma xam la diggante Diomaye ak Sonko wa rabbul kaabati musarrafin buñ ko ñëgu def ci kem liñ ci war a def ñaan lu ci def ci ay sarax danañ fantasio loolu nag man yéene ma leen ko ñaanu lu ma leen ko itam ndax mbir mi ci laa bokk nit ñëpp sonnee lañ ci sonnee waaye du loo xam ne dañ koy wax parce que bañ ci sonn jël nga ay fan yoo xam ne wax dëgg neex yàlla ñemewu génn loolu moom dëgg la jël nga ay fan yoo xam ne dañoo confisqué say téléphone confisqué sa lépp du kenn moo tax ñu ciy sonn ku dul yàlla ak bëgg-bëggu askan wi diggante bi nañ ci jug ñaan lu ci parce que itam li ma ci wax lu am la diggante Diomaye ak Sonko li ma ci wax ni lu am la te bu fekkente ni juguñ ci fekki fan ci kàttan yàlla lépp dana leer incha allah jërë ngeen jëf te buñ ñëwee it wax dëgg neex yàlla yow nga defar ko ba mu ne cocc incha allah bu soobee yàlla loolu koy muskil la ma ji parce que mbir moom bu fekkente ne xam nga nañ ko defee fañ ko def rek pour nga dindi ko du jafe te itam yàqkat yi dañoo bëri ba ci seen biir ay yàqkatam ci léegi nag da ngeen di fexe ba ñiy yàq lu mu leen jaral mu jaral leen ko yéen pour mbir mi defal incha allah parce que mbir mi su baaxee ñun ñëpp la baaxal même yàqkat yi sax su baaxee ci ñi muy baaxal lay bokk jërëjëf aywa di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom ñooy mbokk internet Voici Dakar di am mbégte contentement bu baax a baax comme ni ñu koy defee saa su ne kii ñu jàkkaar loolu doon na Mara Lamine doon jëmm joo xam ne lépp lu mu wax def na ko waaye tamit doon na koo xam ne lépp lu mu faj aajo faju na
aywa di leen jaajëfal dinañ leen bàyyi numéro yi ci suuf incha allah rabbi képp ku ko soxla nga mën kaa jot rek te moom dafa ñaanal yàlla ni képp koo xam ne aajam nar na fajo na ma jot te bu nar na fajo bu ma jot aywa di leen jaajëfal ba beneen yoon jaa ngeen jëf